sadiq bi yaa ñu jàngalaat teggin ya xëy nga yeesalaat yoonu murit ba mu melaat na mu meloon ci xarnu bi sadiq bi yaa ñu jàngalaat teggin ya xëy nga yeesalaat yoonu murit ba mu melaat na mu meloon ci xarnu bi Cheikh Ibra Faati ngay nirool jàmbaar nga mbooyaloo sa tool yaare yu fit te am cofeel ci sëñ bi yéen nga xarnu bi maam Seex Anta yaa ko jël di def ci yoon wi sa alal sëriñ bi rekk la soxal talu leneen ci xarnu bi yaa yor meloo Seex Ibra Faal mur yu njëkk ya ngay misaal yàlla nga yeggali nga naa ba lépp man ci xarnu bi wax nga sa mbir ku dem nga dem ku demulil Mbàkke faw nga dem ngir yàlla boo ñëw fa nga jëmoo yóbbaale gaay xarnu bi Baay Muntaxa ñoom sa gannaaw loo wax mooy diine la waaw na yoon wi sax ci daw bu gaaw baraw njanaawi xarnu bi ñëwoo ci sëñ bi kenn ndax si yitte tax na sëñ bi jox la mu joxoon ñooña sa dox raw na doxiinu xarnu bi lu man di xew bul fàtte ñu fat ñu ñongal ñu tette ñu bañ mën a dox nga jàlle noo ñuy jàlle doomi ay xarnu bi yow Mbàkke yaay mbégu murit doonay Basiiru yaay xarit kaamil bi géej nga yaay fari yaay xot bu xaw su xarnu bi waat naa ne yaay mujaddidu yaa doonu Bamba Ahmadu yaay Muntaqa Muhammadu yeesal nga diine xarnu bi waat naa ne yaay mujaddidu yaa doonu Bamba Ahmadu yaay Muntaqa Muhammadu yeesal nga diine xarnu bi yeyoo nga Mbàkke taggu wone ndax sab liggéey ba ngay gone nga topp mag ña tey ku ne xam na sa mbir ci xarnu bi mat ngab sëriñ reccu wuñu lañ doon la toppe tiituñu la ca kanam soobu nañu sa mboor mi tey ci xarnu bi saale ba ngi jox naa la ko lu ma amaat andil la ko les la andil nga yokk ko joxaat borom ci xarnu bi ngir yàlla bul ma joxati xaalis def ma may uti andi la jox la ngay sotti foo bëgg a def ci xarnu bi ngir yàlla bul ma joxati xaalis def ma may wuti andi la jox la ngay sotti foo bëgg a def ci xarnu bi Mbàkke may ma doon sa doomi xol waat naa ne génnu ma sa xeloo waaye dama bëggul fetal di aw feneen ci xarnu bi may ma doon sa doomi xol Seex Muntaxa Basiiru xam naa ne génnu ma sa xel waaye dama bëggul fetal di aw feneen ci xarnu bi salli wa sallim sal baqa ala nabi al muntaxa yokkal fanu Seex Muntaxa wéral ko tin ci xarnu bi te way wi képp ku ka way baa mu toxal ko nang ko may baa ku ko mokkalu ko doy
ba muy mayaat waa xarnu bi ci barke Seyxinal Xadim ak Seyxi Muntaxa mi yéem ñépp ci ay jikkoom te tiim ko am ngëneel ci xarnu bi ci barke Seyxinal Xadim ak Seyxi Muntaxa mi yéem ñépp ci ay jikkoom te tiim ko am ngëneel ci xarnu bi ci barke Seyxinal Xadim ak Seyxi Muntaxa mi yéem ñépp ci ay jikkoom te tiim ku am ngëneel ci xarnu bi Mbàkke